24 avril 2017 24 avril 2021 ñenti atay ni nak lu tollu ci ñaar fukki jigen ak ben dañu ñaakon sen bakan ci waxu bententi bakare mané mi nak moy directeur radio communautaire bu bententi di ñëwaat ci bi la jëyë le 24 avril 2017 waaw mang koy fatalé ko bu baaxa baax way say bu mako fatalé ko rongoñ bi day tour ndax def yalla dafa am lu mu def ci doomu adama moy ne dañuy faté doomu adama sudul won faté kon wa betenti ci joy lañuy dekk waye metti won na gannaaw jigen ñooñu ci lim ñu toll ci ñaar fuk ak ben waye upp nako ndaxte amna ci ño xamantene dafa fekk ñu ëmb té jamono yoy nak président Macky Sall ak limbu takku ci gouvernement bi demon nañ ci bërepp ba ngir jaalé famille nga xamanténi ño jotone ñak seen bakan ci bi la jëyë mom nak ci bi la jotay jëlon na fa jël ay diggé yu bari buñ sukkandiko ci Bakary Mané li ci ëpp ci diggé nak président Macky Sall def nako waye lén rek ka dess moy communalisation bu bententi mebetu bententi ci walu développement moy bententi nek commune ndaxté population bi mat nako ressources yi motna ko configuration géographique warna tax betenti nek commune ñenti atangi ni nak betenti sangem lol di fatali ko jigen yu jambaré nga xamantene ñom lén rek tax ñi ñak sen bakan moy dañu duggon ci gal demon ci jeyji ngir wut fruit de mer ci la sen gal kepo lu toll ci ñaar fukki jigen ak ben daade ci ñak sen bakan ci sasse te sax ñu bari dañu wonon lor